ba léegi rek ñëwaat ci téere bi mu dellu wax ne xamoon nay far yi la noboon di kër këri di la nobaan mooy ñan mooy ki bëgg àdduna ndax àddina lay xas daf ne àddina doomi Kumba Njaay yaa mën a war xamula waay seytaane xet bi mooy sa baay kàccoor bi yaa bëri xel moo tax mu ne xamoon nay far yi la noboon di kër këri di la nobaan du kenn ku dul àdduna du kenn ku dul ku bëgg àdduna jël àdduna yenn ko mel koo xamante ni ba doon asamaan si daanu sax mën na ko waaw da ngay tëdd sa néeg di nelaw nu la neexee nag bu dafay jot timis jot nga war a julli doo julli dem sangu sol sa yére kenn xamut ne daay boloo léeg-léeg nga jël benn jigéen ànd ak moom ba 1h-2h du matin nga ñëw tëdd ba 11h si suba nga door a yeew boo yeew sol sa kilot bu gàtt dem sangu laal ndox ñëw taxaw sa kaw balcon tiis kaas kafe di naan bu neexee ba neexee nga xaj sa benn Marlboro tisbaar jot doo julli te neloo nga ba 11h di julli oo fajar tisbaar jot doo julli tàkkusaan encore nga fon yaa nekk ci yaa ngi si oro la fekk ne yow yaa rey gaynde gi maanaam di dund sa loo xam ne yow da ngay jàpp ne sax yow asamaan si tey bu doon daanu yow mën koo taw si benn baram moo tax man xamoon nay far yi la noboon di kër këri di la nobaan kon noo àdduna kay ba moom kay mooy koo xam mooy ki bëgg àdduna mun dellu wax ne Firawna sax ña la noboon moo ci gën a am xayam di nguur ba xamatoo loo def nga ne ana rabbukumul a'la ana rabbukumul a'la man maay seen borom bi gën a kawe wala yàlla wax ci alxuraan mu ne fa qaala ana rabbukumul a'la mu ne man maay seen borom bi gën a kawe waaye moo taxit de bëgg Muusaa labale si géej gi ak gaayam nii noonu ñu suul ko si ndox mi gedd ko suuf si gedd ko ndax buur ndax yàlla moom kooku moom yàlla daru dee sax bañ koy suul nii ana rabbukumul a'la ak jaamu ji yàlla ñu noonu xamoon nay far yi la noboon di kër këri di la nobaan Firawna sax ña la noboon moo ci gën a am xayam lam na si géej mbokki nitam xalaku na ak i fasam su lënk si géej gi fa la dee yow ana yàlla dee rawatina ngay dee si ndox ay ñi ànduloon nit lam na ci géej mbokki nitam lam na si géej gi ak ñoom ànduloon yëpp Muusaa lam na si géej xalakun ak fasam yam waroon ñëpp fas yi nga xam ne suñu seen kaw leen waroon ak ñi nga xam ne ñoo ko doon àndal ñëpp si ndox leen dee Muusaa Kalim alayhi salaam moo ko xalak mook la Muhammad Muusaa mi nga xam ne ab jaamu xeebu la moom moo rey moom mi nga xam ne moom nee na yàlla te man fa am doom am jëm te yàlla amul doom lam yalid walam yulad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad góor yàlla fay lu góor gi